góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi. xam nga loolu bu ci nit ñi focus lu bari gis nga réew su tolloo fii comme ñuy wax ay détails am na ay kilifa yaa ngi gisante seen biir di waxtaan ñun en tant que griot li tax duñ ci sori biñ naan bi ñoo mag ñi di dem pale ñun géwal yi demoon danoo jekki-jekki rek ni ngeen ko gisee noonu lañ ko gisee képp ku ci wax ku ko fekkewul waxoo ci loo am li am chance ba am chance Pikine danoo solidaire ñoo bokk ndey ñoo bokk baay na mag ñi jóg wax ak seeni doom lépp nekkat ci jàmm mais xaalis boobu ñuy wax Pikine àdduna du neex ba xaalis yàqu ko loolu moom na nga ko xam moom tey maa la ko wax parce que nag xale yi dégg nañ digal li am chance ba am chance daal mooy yàlla na leen yàlla defal jàmm mais li ma la mën a wax as tuut mooy ñi ciy wax ñépp leeru leen demuñu pale ku ne nag lan ne sa xol yaa am droit wax ko mais man Abdou Aziz Géwél bu Suluse mii fekkewu ma te damay ñaan yàlla na ci yàlla def jàmm waaw. comme yeneen nit ñi nga xamante ne dëkkuñu Pikine mais dañuy obligé di sànni ay seen i làmmeñ kër li ci dëkk bi naka Pikine jaxasoo na jamono ji et cetera léegi. waaw mais bul fàtte ne nag làmb dafa ànd ak coow affaire sport dafa ànd ak coow moo tax lu ci nit di wax rek fair play la mais show daf ci bokk. bul fàtte ne ñun fi mu ne nii neewuñu roi des arènes mais dafa mel ni titre roi des arènes baa ngi ci ñun parce que Pikine moo gën a stable ci côté làmb benn moom mooy show bi ak léegi nag nun leen jaxasee ba ñu jaxasoo il faut que ay wax di am mais ku xam Pikine xam ne cosaan làmb kenn ëpplewu leen ci léegi nag ténor yi fi nekk ak seeni rakk comme dañ leen a war a xajal ñi waruñu wax il faut que mu am ay détails rek mais li am chance ba am chance mooy ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que déggoon nga fi ay coow bi mu amee Ama Baldé génn daan ne woo naa sama frère Boy Niang ne ko mu jël làmb ji léegi ña ca waxoon rusuñu waaw loolu yooyu moo tax lu nit di wax Pikine rek nay leer ñoo bokk ndey Papa Diop moo leen yar dégul di seen baay paala ñi fi nekk te doon ay tanoon ci ñoo ngi dox ci jàmm di wax jàmm waaw moo tax nani bu dee lu am rek ñu xëpp ci mat mbaa réew mi du tàkk mais il faut que nag ñeneen ñi di wax pour xam rek. waaw man dañ gis booba léegi kenn magu Pikine digguñu bu ci ŋaang yàbbi ci. waa xam nga jaaxal ñu bari nag. waaw nag mais bul fàtte na dana jóge ci ay événement yu xaw a metti muy tabaski événement grève yi fi amoon mooy détails yi amoon fii xam nga ñoom ay kilifa lañ bala ngaa dugg ci benn détail da ngay constaté wu xool ba xam lan la parce que kilifa yooyu gisoo leen woon pale am na ñu ci demul am na ñu ci dem mbirum xale bala nga caa wax da nga koy xool mais kilifa ku xam ni Pikine yàgg naa yëngu kilifa yi wax ci mu dalaat. dëgg la waaw dëgg la est-ce que nekkul tamit li nga xamante ne parce que Pikine bokk na ci jamono ji ne mooy bokk na ci équipe lamb bu gën a diis parce que boo xoolee Ama Baldé Eumeu Sène Boy Niang et cetera yeneen boo xamante ne ñu bari jamono ji qualité lamb ñu gën a soxla ci lamb Pikine la ñuy yeew. waaw loolu moom yàlla dogal na ko. Ama Baldé ku ko xool xam ni champion la waaye li ma gën a neex ci moom mooy ngor gi. dëgg la boobu ba léegi bëriwul. waaw waaye déggoo ko mu wax lu ñaaw. Ama Baldé déggoo ko mu wax dara. mi ngi stable mi ngi kaf. mi ngi ree te loolu mooy sportif. ku xool ci Ama rek Pikine rek waroo wax lu ñaaw waroo wax lu bon léegi-léegi nag fugg jeunesse mën naa am mais bu soo ko wax ba tax nga sikk ko. la ne ca xolam muy wax moom la. dëgg la taxul mu bon. taxul mu gis taxul bu ko ñaawal. dëgg la ndax xamoo lu tax mu wax. waaw man bëgguma rek nit wax rek nga bëgg ko sikkal. dëgg la
kon il faut que ñu fexee ñun Pikine ñun nu boole waatee suñuy doom ñu doon benn loolu laay ñaan autorité yëpp di ko ñaan kilifa yëpp kon il paraît que pare ngeen pour waat boo yëpp waxtaan ak ñoom parce que dañ siy gis ci lu bari ngay dox ci lu mel noonu waaw man moom saa yu Pikine yëngoo waaw wax dëgg yàlla ñu gis ma parce que ñun dañoo am benn moniteur bu baax ñu Abdou Waxa Fall nu nu mel moo nu ko def su Pikine yëngoo danaan lan ngeen di xaar léegi nag ku ne ñu dem waxtaan ak yow ni nu war a waxtaan ak yow mais bu dara yëngoo da nga naan tekk ba xam lan moo ko yëngal comme fekkee woo ko waaye dara yëngu rek nga bokk ci riirandoo ba ngir bëgg buzz bu nit ñi di wut buzz wutal carrière surtout loolu moo la dal yow ci tabal ci kooru ren théâtre yi bari na mais da ngay gis ni téléfilm yi yow ni nga cartonné ñeneen ñi cartonné lan moo tax parce que secret bi moom mooy bii nit ñi di wut buzz yow bi nga koy def naturellement nga ko defee carrière ngay wut en tant que animateur mais en tant que artiste maanaam titre boobu nekk ci yow dafa bett ñu bari mais man ku mel ni man bettu moom parce que xam naa ne ku complet ga noonu la demee bu mbir yëngoo rek da ngay dal waaw ba xam lan moo ci ne Ama Baldé woote woon na le 9 ci stade Alassane Djigo mais gars yi ñi booba léegi mun ñoon fexe ba jot ci stade bi lan la waaw xam nga nag stade bi dafa nekk benn offre boo xam ni maire même bu dee day joxe sax li war dafa am kum fay teg kooku dafa yor calendrier bis bu ne am na ku fay nekk bis bu ne am na ku fay nekk mais Ablaye Timbo papay mbër mi la dëgg la dina ci jàpp même bu dul date boobu it dinañ ko jox beneen date parce que Ama jot na pour ay fansam nammanti koog moom dañ ko namm dëgg la dañu ko namm Ama mu njuug def ay yëfam sottee ko biteel bu mag bi dañ ko namm yaa ngi dégg muy mel ne kuy waaj a sëgg mais Ablaye Timbo suñu papa la dafa demoon màkk man su ñëwee man Abdou Aziz man rek dinaa fa dem ne ko père nangam ak nangam parce que li ñuy wax nii temps yi yëpp ak ku ci mën a wax bul ci wax lu mu xamul Ablaye Timbo dafa demoon màkk waaw coow yooyu yëpp ñuy wax maanaam yow dañ laa dénk ki la dénk dem na tukki léegi da ngaa mën a def dara ci ginnaaw waaw mais nan bàyyi yooyu ñu nan fexe ba Ama def yëf yi loolu rek moo am sens parce que ñun donoon na ma Ama waaw dañuy wax rek mais politique amul foofu suba bu Sonko waree toog Sénégal kenn mënu koo tee toog Sénégal Macky Sall su waree demaat 5 ans ñëwaat kenn mënu koo toog il faut que ñu xam ni Sénégal dañu dese benn affaire boo xam ne dañu war a tëddee njaaxaanaay bi mooy yéenante jàmm ba pare Pikine kenn mënu ko xar ñaar man dama namm tuusu Ama waaw ñu bari xale yi namm ko te nag journaliste yi ñëw Ama taxaw mel ne kuy def kon man papa Ablaye Timbo maa ngi koy ñaan bu ñibbisee jóge Màkka te nit ku baax la Timbo Macky bu ñëwee xam naa ne dina ko jox jour xam nga wax ak directeur bi parce que xëy na directeur bi dañoo dem mu tommanteeg stade bi ñu jël ko rek waaye ku mel ni Ama Baldé champion bi mu doon non kenn du ko xañ stade bi man de gëwuma ko waaw mu nekkoon loo xamante ne nag coow la woon tuuti nit ñu bari amoon ci bëgg-bëgg parce que ñu bari bëgg ñëw seetaan ci Ama Baldé comme li nga xam léegi-léegi namm gi ñu namm Ama Baldé non dañ koo namm Ama waxuma la dara mais man Ama dernier bitéelam loolu leneen la comme yeew bi dañ koy tere léegi mais dernier bitéelam ak njaabam Ama Baldé nit ku baax la boo yoree ay xale nag du xale yëpp ñooy bokk jikko parce que seen bëgg-bëgg la ñuy waxee mais il faut que ñuy nangul xale yi seen i bëgg-bëgg bëree amul boobaak léegi mi ngi toog mais bëgg nañ koo bëgge nan ko may rek mu bëggal sant yi waaw mu bëggal fan si mais nit ku baax la waaw parce que Ama Baldé mooy Boy Niang mooy Ama Baldé Sokh mooy Boy Niang mooy Sokh mooy Ama Baldé mooy Sokh ba ci Onde le Fou ci champion yi la parce que Onde le Fou bëgg naa gars yi jàppale ko parce que mënoo daan Ada Fass lamb ju mag daan ko daan bu met ñu bëgg xëy fay la loolu métti na ma nag loolu moom axlu lamb laa koy wax direct nan jàppale Onde le Fou parce que champion la mais mënul daan Ada Fass daan bu rëy ñu bëgg a jël léegi def ko nii loolu dafa xaw a métti te ba pare Onde champion la ba pare chaque jour boo ko fekkee mi ngi ñàkk mi ngi état waaw na ko promoteur yi jàppale mu bëree ngir yàlla waaw ñaan naa leen ko nag ak lu làmb mais beneen làmb amaan na am seen Tapha Tine Pikine waaw loolu nag démb laa koy doogoo yëg te du ma ci sori li tax du ma ci sori mooy ñun dañoo am habitude lu offre bu ñu xamul lu ci biir rek waaw gis nañ ko ni ko nit ñi gisee jékki-jékki gis affiche bi rek maanaam comme vidéo ñoom ñaar ñu toog
loolu moom xam naa ne. ñu ngi doon xaar Eumeu Sène Balla Gaye. waaw et cetera. waaw xam nga Eumeu Sène Balla Gaye ba léegi mën na nekkaat. mais dafa am ay mbër xëy na moment bi du moment boobu parce que loolu combat choc la. combat choc la xëy na ñoom dañuy bëgg ba mu jar. ñu wax ma maanaam waaw. jaay nag boo koy def nag da ngay xaar ba mu jot. xam nga dafa am ñaari méthode yu am gis nga sooy jaay benn produit. da nga koy natt. waaw lii bu jaragul da ngay jël li jar nga teg ko. mais daal li ma la mën a wax ba àddunay tukki. Eumeu Sène xam nga ne ci làmb bu jugee Pikine gépp jug. waaw loolu na nga ko xam. te Eumeu Sène mooy magu Boy Niang. Eumeu Sène mooy magu Ama Baldé. Eumeu Sène mooy magu Sokh. Eumeu Sène mooy magu Onde le Fou. ak champion yi nekk biir Pikine yëpp parce que doomi Papa Diop mi ngi fi. te champion la waaw ah. Ndiaga Diop xale bu mën a bëre. xale bu nit ñi bàyyi xel. écrit boo ci dem rek sa xol day sedd. moo tax Pikine pour nit xar ko ñaar. dina jafe de. donc kenn mënu ko xar ñaar. dañu solidaire dañu bokk ndey dañu bokk baay. te lépp loo foog ne amul Pikine. Pikine mbër yaa ngi fi. waykat yaa ngi fi. nit ñu baax ñaa ngi fi. ca jamonoy ñaay ba léegi. Pikine ci jom ci jangante daf ci yàgg ba AS Pikine ñëw. ñu yàlla dogal ñu fekkee ko mu jël fi ko ba ci studio bu baax sunu label gii. musique son. camion buy wër def caravane. danse. percussion. Xaali Guèye. Mbay Diop. Cheikh Anta. fii lañ dëkk. waaye boo nee waykat boo nee Abu ci Bolo. ne Cheikh Diagne. ne waxkat. tudd Pekaay Mbay. tudd ki nga xam ne mooy Samba Diarra. mais boo nee waykat tudd Baba. tudd Tafa Lay. ay tudd kii Matar. ay rakku Baba. tudd Baba Mbeng. mais koy tudduti. tudd Thiat Seck Géejawaay mooy Pikine. mais tudd Modou Samba parce que dafa am loo xam ne Pikine la am. amul faneen. Baba bu ne der mën na way ci biiri sabar traditionnel. mais su wayee musique lan moo tax gis nga secret yooyu la nit ñi war a xool. waaw moo tax sunu label nag yeneen label yi dañuy ñëw rek mais Sénégal ñoo topp sunu label. jàkkaarloog moom lépp fi am jot na pour. ku jéggaani dem ci beneen studio yow la concerné mais sunu label boo ñëwee di nga fi fekk wax Abdou Wahab Fall directeur bi fekk fi Seexam Lamp Fall fii la mburum mi di xoyomee fii la pour bi ne déggoo la ma la label yi ne fii yëpp dañuy labelantu man Abdou Aziz Ndiaye géwél bu suluge maa la wax soo dëgg sunu label la am du ay waxantoo bu la fi timis gi fekkoon léegi nga gis fi waa Chelsea boo déggee waa Chelsea musiciens yi gën a taxaw Sénégal ci label bii la ñuy fréquenté sunu label du nag fëggatu suñu dënn mais wax léeg-léeg mu jot ñu xam ne Pikine warul jéggaani lépp a ngi ci rond point bi te fii la ne ñuy ñaanal nag Sénégal yàlla na am jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj waaw mais gis nañ jamono ji ci li nga xamante ne mooy Wally Seck tabaski bi li mu def Wally sunu frère la ñu bari dañuy fàtte ne Wally doomu Pikine la te man Abdou Aziz géwél bu solution maay la géwél diplomate maanaam man fu ne da nga ma fay gis parce que ci jàmm laay dox waaw ci jàmm tey mën nga ma gis ma dem ci Pape Diouf borom génération consciente suba nga gis ma ci Wally Seck suba nga gis ma ci Yves Niang suba nga gis ma parce que fépp fu ma ci dem rek ñun suñu communication wax naa la sànq da la Abdou Wahab da lay wax ne la del wax looy xam boo tëddee na la maanaam lépp luñ fay wax luy jariñ nit la Wally bi ñu demee ci tabaski bi ñu ngi koy ñaanal jàmm yëkkati na xaar jox ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ci félicité Pape Diouf yëkkati enveloppe yónnee ñu Samba Diarra gis nga jasineer yi man lii ma sol jasineer bu noir bi moo ma ko jox xam nga yooyu Baba yëkkati xar jox ma xam nga suñu directeur moom danoo teel a yeewi Abdou Wahab Fall suñu label képp ku fi nekk rek jot nga sa enveloppe maanaam nit noonu lay ànd ak nit soo ko tanee da nga koy dimbali nit boo ko tanee da nga koy dimbali te nag ku dul dimbali xolo buñ lay dimbali ngay bañ da ngaa yow ëllëg da ngaa natt fay bor waaw bu lay dimbali ngay bañ da ngaa natt fay bor ëllëg moo tax il faut que ñuy dimbalante di yéenante jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj jërëjëf Abdou Aziz géwél bu civilisé kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi ñuy waxtaan muy waxtaan mu am njëriñ lool di wax lan ngay tàggatoo rek waaw li may tàggatoo mooy sant yàlla di wax ni site bi gën ci site yi moo ma seet si tey Actubuzz li tax sénégalais yi sax taamu ko
du question buzz bi rek mais day génne ay actualité lu am njariñ lépp loo bëgg a seetaan mu am njariñ demal Actubuzz maanaam dafa yor jikkoy sit te jikkoy télé la làmboo waaw di ñaanal Actubuzz yàlla na leen yàlla defal jàmm di leen wax ne leen réew mi réewum jàmm la di nuyu nag Pikine sama réew nu ma mel ñoo ma ko def Pikine nu ma mel Pikine laay noyyee di nuyu waa AS Pikine di ñaanal Pikine ñëpp di ñaanal suma président suma ministre de la culture ñun xamuñu ministre man Aziz xaw ma ministre de la culture sama loxo ci kaw xaw ma ko de titre boobu na nga ko bind xaw ma ministre de la culture suñu studio bi ñu nekkee du maire ñu financé du ministre de la culture du kenn Abdou Wahab Fall borom AW borom suñu label muy génne ci ñàkk boppam yu muy korkoralaat kon na ko maire yi ñëw jàppale ci Ablaye Timbo ci Pape Gorgui maanaam gars yi fi nekk yëpp nañu maanaam moom bëggu ko maanaam tàllalul loxo mais ñoom nañ maanaam offre yi maanaam parce que maire bi dafa am benn offre bu fa nekk boo xam ne ñoo ko moom budget bi pour artistes yi la nañ ci jox waa AWC nañ ci jox waa sunu label parce que lu mat 60 xale nga leen di fay chaque weer metti na Abdou Wahab Fall ñi muy fay metti na ci ay xale yoo xam ne ay danseurs lañ ñii ay percussion ñi nekk ci sunu bi ñi nekk te xale yi buñ leen bàyyi woon xëy na mën nañoo def laneen kon Abdou Wahab Fall mooy sunu ministre de la culture chéri awo bàyyi lili yàlla na nga gudd fan yàlla na la yàlla defal jàmm li may wax su ma xool laa ko duppe parce que yow yaay sunu ministre de la culture maire na ko ñëw jàppale te maire bu dégg loo lii dina ko jàppale di wax Pikine yàlla na leen yàlla defal jàmm nañ ñu bàyyi bañ ñoo jaxaseel sunu mbër yi bu kàddu jugee fële di yàqal kenn di wax leen lu ñaaw waaye Actubuzz mooy buzz bi de góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu télé wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi